xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen bii dab seen bànneex. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu di leen ziyaara bu baax fas yéene dikk ak yéen rek ci naafila ak bis bi tey di juróom-ñaareelu guddi ci weeru koor. sëriñ bi nee na ku ci julli juróom-benni rakka bu ca nekk nga jàng ca fatiha benn yoon teg ca xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon ak xul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon. sëriñ bi nee na ku ko def incha allah laaya yu ci nekk dees na ko ca bindal aw yiw dana mel ni itam ku saraxe junniy diinaar te lépp lu mu ñaan yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala dana ko nangul waaye itam dees na ko ca bindal tuyaaba ju toll ni limu bisu àdduna yépp te araf fu ci nekk itam dees na ko tabaxal kër gu rëy rëy ca aljana incha allah yàlla nangul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen bii dab seen bànneex.